noon boobu nag إذ كان حامل نور الله بما معد نك دي كي يري ليرو يالا gi ndax moo nar a doon maamu yonentam bi kaana la nekk ala xifdil ilahi ci wattug yàlla mu boole koog yonentam boobu mu yóbbu ko bila shakin ci lu du sikk wala tuhamin di ci mu teg ni kooku nag nu waroon a ne waqiila ba dafa jokkal waqiila fal malakaani alxaamilaani bihi wa daa xadiis ibnu abbasin axil xikami waqiila am nañu ni maat kat ka ko yóbbu woon Saam malakaani ñaari malaaka yu yàlla yebal la alxaamilaani bihi nee ñu ñaari malaaka alxaamilaani bihi ñooy ña ko faboon yóbbu wadaali malaaka yi la ay malaaka la moom la ñu jëlee ci xadisun ruwe an ibni abbas radiallahu anhu axil xikami kay boroomi xam-xam bi daawati nabi sallallahu alayhi wa sallam fi qawli allahuma allim faqihu diini wa allimhu tawil aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam waqiila adnaanu ñenit nee nañu beneen wax ni adnaan kat al mahmulu mooy kañu fa boon waaliduhu ki nga xam ne mooy jur maad adnaan ci boppam ma woon du doom ja maad mooy kañu yóbbu woon mu des nag xilaaf bu njëkk ba ndax armi yaa ko yóbbu nag wala malakaan waaye lu ci bari ñi nee ñu ndax am kooko sax baay baawul ñaari xilaaf ci ñaari boor yu bokkut wal awwalu wax ju njëkk ji ni maad day al aksaru moo gën a bari ñu ko wax asfa mooy la gën sell min al kalim ci yow te wa buxtu nassara is niraanuhu xamadat raddu maaddan ila axwaalihi karam buxtu nassar is niraanuhu ba nga xamee ne xayam ya xamadat dal na mu tudde ko safaraam ya giim na xamadati naaru taxmut mooy sakana lahibuha wa amma xamadati naaru nag kooku boo ca defee sa baaraam doo yëg tàngaay mooy dëmax booba nag raddoo la ñu delloo maaddan jële Sham ila axwaalihi karam fi lxijaaz alkurama wasfun bilmasdar yastawi fihi alwaxidu wa gayru waxidu walmudakar wa gayruhum وهم بقايا ولاة البيت حينئذ وزوجوه فيا حسن اختلاطهم وهم تنيوم بوبكت بقايا ولاة البيت ñaddesoon ci ñameen go woon kaaba ga حينئذ foofa وزوجوه ñu dencal ko jabar dégg nga moom maat فيا حسن اختلاطهم yem naa rafetu seen jaxasoo gi ñu jaxasoo ci wàllu askan لقى ابن عفان في مغيرة وعتيقا عند مرة فاروقا بكأبهم أما علي بلا شك قد التقيا بشيبة الحمد ذي الإفضال والهمم لقى من دجيك ابن عفان عثمان رضي الله عنه في مغيرة شباي بجي وخ عبد مناف بموي مغيرة عبد مناف كوكو دموي مغيرة foofu la dajeeg Ousmane kooku jege na ko lool ibn Abdullahi ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdul Manaf maanaam ñeenteelu bàyyi ca la ñu daje wa atiqan ma ngi dajeeg Aboubacar inda Murrata nga xam ni da nga jàll boobu Abdul Manaf Qusay Kilaab Murrata mu door a dajeeg Aboubacar mu ko gën jege ci saxaaba yi te am nañu ko gën a jege ci askan bi taqrubul abaidu fillahi mu wax ca Umar ci yonent la rawe wa atiqan inda Faruq nag ñu ngi daje ci Kaaba nga ni Murrata mi jur Kaaba mi jur Murra kon nag kile Abubakar ko gën a jege bi darajatin waxidatin amma aliyum bila shakkin qad iltaqaya bi shaybati alhamd moog Ali ñu ngi daje ci shaybatu alhamd bi nga xam ne mooy Abdul Muttalib mi nga xam ne moo jur seen baay ku ci ne lil ifdaali kay borom nganeel wal himami ak ay itte yu baax. Vidéo yi abonné chaîne Kontourisme activer notification yi abonné activer